ngir yok baral liggey bi ak it yok karange gi ci anamu doxalin wi ñeel walu njaay mi bitim rew ak anami dédouanement gi légui liggey bi yépp ci xaralu yu bëss ci lañu koy jaarale liko tambali ben fan ci wéru janvier 2024 amatul déposé mkeyit bobep dogal ñu nara doxale ci mbolém bureau douane ñu lënkele ak système gaynde bari na nak ay njariñ yu mu lambol ben dina tax ñi jaar douane gagné tang bu bari dañ ci it yaxanal sen kom opérateur économique ak consommateur yi seen frais douane dina wañi ku bu baax dina it yok ndëgeer lay ak xarañtéfu entreprise yi environnement bi ci walu jënd ak njaayit dina gëna ñong légui liggéey bobé ñël walu dédouanement bi ñu jaarali ci internet gi bayyi walum keyidi dina gëna wóoral opération yi ci walu jënd ak njaay tek ci mengo lol ak qualité xarañtéf gi service bi laaj bép matuway nak ngir gungé dogal bu bess bobé di and ak changement dina ñuko jël bokku na ci taxawal guñu taxawal ak mbotaay di comité de suivi bu leen di may nopp ak taxawu ngeen mën leena wo ci 77 332 66 21 wala 33 889 74 74 email helpdesk@douane.sn numéro vert bi 880 44 44 ñu léral né commissionnaire agréé en douane yi nak ñom dinañ mën di yegg ba tay ci bureau de douane may ngir di top seeni dossier ndax lolu dafa laaj ab jokkolé direct ak responsable douane bi direction générale des douanes di sakku ci yeen partenaire yi ak ñiapalé gu mat seuk ngir dogal bi jaar ci yoon ñepp def ko seenop dogal ndax njariñ rek la ci yokkuté Sénégal ci walu kom kom ak dundinu askan wi.